sama tante lu ma waxoon jëkkër dama koy dégg waaye duma ko gis ñeent nit ñëw nañ ci bëgg maa takk ci jabar ñu bañ ba kenn ki dafa mujjoon a xaru lu nekk daj naa ko lu nekk maa ngi toog suñu ko fi ne maa ngi sama ñeent fukki at ak ñeent parce que fii may wax ak yow nii fi ne ménopause dugg na ma fu may gisatee góor guy takk jabar di ko dul amal doom xam nga ne kon fi mu ne nii jëkkër dootuma ko gisati fenn dootuma ko déggati fenn waaw metti na ma nag maa ngi sama ñeent fukki at ak juróom ñeent fi mu ne nii ménopause dugg na ma fi mu ne nii góor gu ñëw bëgg maa takk sama la ne damaa ménopause dooma takk ban góor mooy takk jabar du ménopause ban góor moo koy takk ban góor mooy takk jabar te bëggut a am ak moom doom amul fenn metti na ma torop fi ma nekk ni xaw ma lu may def xaw ma ko jaxasoo naa ba ci kanam yàlla mi ngi tim doy na ma seet fi ma nekk ni maa ngi nii toog du jëkkër du liggéey du dara toog ci kër gi su ma lekkee man la lépp man la sama yaay gaañu na suñu papa gaañu na sama tante lañ fi nekk ndax man dañ ma génne woon kër gi depuis 2006 yépp dama ko looy woon ba ci 2016 bi laa ñibbisi ci kër gi fanaan naa ci ay mbedd fu nekk fanaan naa maison rose bi nekk Géejawaay nekk naa fa 9 mois suñu waa kër lijjanti wuñ ma xamoon ni fu ma nekk sonn naa trop instant bi maa ngi suñu kër waaye nekk ma fa tamit ci jàmm waaw ndax lu nekk dama koy dégg lu nekk dama koy gis lu nekk tam tàntaa ngi ma koy def lu nekk muñ naa nag ba sonn naa trop